dere takola bi woon ak pexe noon man duma yegsi fii big moo laay woo wax leen big moo yow soo xoolee li ma jaaxal mooy bi nga ñëwee fii ba léegi danga soppiku mais bro mais tamit nag ci mois de Ramadan la ñu ne kër gi kenn mën fi snap daal mais kenn mënu fi enregistré parce que man j'étais là dans ma chambre mais enregistré sama benn ngénte après yow nga dima déranger quand même yéen a bëri problème yéen man damay génn léegi dem jëli appartement non yow sa génn man maa ko disqué mooy man sama la kaana da ngay di gis nga xama kaana xama kàkk kaanaa di kaana kàkk ma di kàkk bu dee ci nit ñi mooy ku xel ma daa des yow sa xel dafa des yow wéroo de kaana mooy ku xel mi daa des di waaw kay yéen lan mooy seen problème maa ngi nekk ci waral bi ngeen nekk fi wax rek altine yéen maa ngi dugg ci waral bi altine yéen yabaate ngeen nag yabaate ngeen de altine parce que mag bu nekkee ci waral bi di kii xamu leen lan la may déggalu rek ngeen nekk fi seen wax bu bari altine déggalu rek kan moo ko doon woyal mooma de kaana la de ñàkk fayda bay bugg a de kii da nga war a xam moom altine bàyyi altine kii dañoo war a wax ak moom parce que man en tant que DJ waxtaan nañ dama war a am ay millions indi jox la ci léegi moom su may enregistré samay ngénte mooy déranger kii xam nga lan moomu naqari ci moom waaw du woor ñàkk na jom du woor benn day tux ñaareel day naan te gis nga boo bàyyi lii ngay def dee nga ci topp wax naa ne li ma xam na yow da ngay wax rek yow wi ma del wax rek moom kaana la quoi xel mi dafa des waaye yow tamit doo woor de waaye man yéen a yem doo woor tuguma naanu waaw foofu rek ñu ko rek tuguma naanu kii sa papa la jox ko cër sama xarit libaas fa laa jëm bu ko defee foofu moom dina calme ba man enregistré normal bi ngeen di yàqal donc yéen je vous laisse non DJ doo ma fi bàyyi c'est parce que fii am na fu ma jaar ak moom mais non xam naa ne boo ko def boo mooy tuut balaa koor gee jeeg fii nii dinaa la nokkaat nokkoon naa la dinaa la nokkaat wax naa la ko nag xaaral ma rek àggale jëm